gis ngeen jëmm ji ma taf fotom dafa am lu ma bëggoon wax ci moom di sëñ Basir al Badri wax dëgg yàlla mbokk mi yàlla na yàlla sàmm ko te may ko fan wu gudd wu ànd ak wér moom ak képp kuy liggéeyal diine ji mbokk mi liggéeyam dafa am solo lool jàpp naa ni guddi yi ñu toll képp kuy liggéeyal alquran ci Sénégal wax dëgg yàlla buñ doon lim ña ca gën a jàmbaare al Basir mi war nañ ko teg ci kanam wala boog ñu boole ko ñay nekk ci kanam beneen ba ca topp mooy dama seetlu benn mbir mooy que ni ku ñàkk asabiya la taassub nekkul ci moom ndax moom kat am na fu mu bokk am na ci kër diine bu muy wuyoo maanaam ci tarika bu mu bokk am na fu mu jàngee ginnaaw ba ko àdduna wuysee mu am jàppandal lool su ko neexoon loolu muy liggéey mu feeñal ci ak parparloo feeñal ci ak wane ni fii laa bokk wala fii laa far waaye ànd ak loolu yépp alquran ji ak nim ciy liggéey bu am solo ñëpp a ciy gis seen bopp suufi yoo ibaadu yoo murid yoo tiijaan yoo ñëpp a ci gis seen bopp macha allah beneen ba ca toppit mooy lu jaabir ibn abdallah li mu waxoon nee na amul kenn ci ñun lu dul ni bala àdduna wuysee daw nga gàttandu ko ba mu des abdullahi ibnu omar muy seede bu am solo loolu laa gis ci moom lan moo tax ma wax loolu mooy bu dee àdduna rek wuysi na ko ndax sama classe gi lu ñuy wut ci ay abonné lu ñuy wut ci siiw lu ñuy wut ci bëgg ñu xam leen lu ñuy wut ci ay partenariat ak yi ñu demee yàlla defal na ko waaye teewul dafa jël lépp delloo ko yàlla suñu borom delloo ko alquran xoole keroog dem na ba sama diwaan Fuuta Tooro muy diwaan boo xam ne fii naa fa lool mu amal fa taxawaay yu am solo noonu la koy amalee ci Siin Saalum fépp ci réew mi wallahi al azim kii nii ku jara ñaanal la ba tax na bisam bi nga xam ne moom lay amal le 16 fële ca Grand Théâtre na ñëpp teew te xam ne alquran bu wootee kenn warul des wax dëgg yàlla mbokk mi daal dañ ko bàyyi ak yàlla yàlla na ko yàlla fay mu ngi liggéeyal alquran mu ngi valoriser alquran mu ngi yëkkati alquran mu ngi bëggloo di soppaloo nit ñi alquranul karim yàlla na yàlla wattu ko sàmm ko nim fonkee ak nim sàmmee téeréem bi yàlla na ko suñu borom sàmmee noonu lii daal lañ bëggoon wax ci moom muy jàmbaar lool te jàpp naa ni état daf ko war a jàppale jàpp naa ni état bu bëggee liggéeyal alquran bu bëggee liggéeyal daara yi war na xëcc al Basir mii teg ko ci wetam ndax mën na ko dugal ci ay rukk yoo xam ne wallahi ñi fay jàng alquran te nekk ci ay tumuranke yi metti bëri nañ xam na leen am na ñoo xam ne sax man wallahi moom moo tax ma xam ne dëkk yooyu existe na bay xam ni ay daara alquran am na fa kon nag ñu ngi woo président de la république ak premier ministre am ak mboolem gouvernement bi Ousmane Sonko ak ñëpp nañ wuy si al Badri mi te jàppale te xam ne ku ko jàppale yaa ngi jàppale alquran wasalaamu aleykum